Yeah. Mm-hmm. Yeah. Fire burn the free car. Mono di sopu yonan tiba no pidding at zezi. Eska gum yala muna fe yek ti juli. Tema nek ku juli trek banyo hocho sitaria. Sering di amna dara. Wai hamul dara. Weri natali be teken monu ti fatia. Reumi amna nyu am teken du johe adia. Nyeri nyu depide dem asam le dog di saga de. Weri na nyu jambul chingurgi. Amu nyu ani be. Eska jite reo jarna tanga tour dere. Sengor juf maki watu nyom la jabot gi ted. Fila Senegal ku falu leke barega gedu. Jok say moku leke de Salvador no hamul ked. Gune gu dizan ham gor a bazaz. Fune lenyi lalante legi san mariaz. Legi gor tekna shove li solba. Gor di seya gor mane doma ramga. Legi gor di tek shove di solba. Jigen bi seya jigen doma ramga. Legi gor di tek shove di solba. Jigen bi seya jigen doma ramga. Gor jigen di pe bari ba nga xamantene. Defop. Chaque jour ñu dakh len. Parce que lolu baxul gor jigen baxul day yak société bi. Savez-vous que l'éducation à la sexualité, dont nous allons parler, est prévue dès la maternelle par le ministère de l'Éducation nationale? Législation bi mokul ci suñu policier ki woron ar askan bi legi moy assassiné gis nañu am doctorat té amuñu passu ba kon est ce wor nga joy sou la yalla xagne ba li yalla def moy li gën gor de worul sacc ñi gëna fecc safara moy ñi fi gëna katch ni mu timé bin ta camara nopi fat ko dañ ko wara ré. La loi est faite pour les badola. Ngaka est-ce que ñi fa nekkon yeb ay bandi lañ yaakaru ma ni amna ki fa sacc pétrole li ma leer moy amna ñi tedd dañ leen toy. Wuju lay ci ko ci gis bo ngi fexel sa moro jigen ci sey la wara gëna jamm suñ borom amna ñi tok ci télé saga poli ñepp dégg Casamas la ma dëkk robé la waxu dëkk yoll suñ ko doon gis sax lu ci ëpp surtout temps bu yag bi c'était en général dans les familles tout couleur xalku la où on violait même plus les petites filles amna ñi tok ci télé saga poli ñepp dégg Casamas la ma dëkk robé la waxu dëkk fan la jëm Casamas la dem rebel yépp la wo ñom la défal waxu dëkk sangara dafa xaram ana julli ci ba ñaxarañ biir maka allahu akbar rewmi rewmi diine la formation am fi siège kilifa diine yi wax nañ ci bala rewmi tak est ce que am nga yité li ëpp sa waxtu julli est ce que worna la suba sax di nga jog ci lal bi fi concert ak party Mumbai mo ñu gënal jaq ku lepp da ngay fayé bul di nangu gaddu ak yalla ñu yalla musal ci iblis amin yalla yalla efface suñu baka amin yalla suñu senegal am jamm amin yalla yalla yeremi de amin yalla de bi yex ci ñun mané amin yalla ñu yalla gënd jubanti amin. La Israël ak Palestine di bokku ben sappé ñaata africain ci li bi la ñu assassiner visa yombul africa mo tax ñu lap ci gey na tuba bi tiji frontière yi xoli mo na feex ma da fuck Trump black bo defal america libérer imam tariq les motifs ne colle pas renforce sa foi dajal et vous près de là destination les étoiles bien de l'au-delà africain amul jamu europe lacc modou modou tuba bi amna fi lepp jamu ci sappa touru yalla mën ta balé li nga digalé ak sa moro yalla mën ta djégalé bokalé yi ngi ko poré xërem yalla mën ta djégalé bokalé yi ngi ko poré xërem.